يا الله يا من لا إله غيره يا من أتاني دون شر خيره. waa Touba Mbacké Diourbel ak foo munti nekk ci Sénégal seen coono ci wàllu accessoire jeex na takk ak waa Alhamdou communication. Alhamdou communication ñu ngi fii ci Touba marché Ocass ancien syndicat bi ci centre commercial Borom Khayra. ñun waa Alhamdou sur le plan des ventes d'accessoires au Sénégal on est les meilleurs dañuy def vente en gros demi gros ak li nga xamante ne mooy détail lépp luy accessoire au téléphone électronique ak yi nekk seen kër am na fële ci Alhamdou communication. ma ne ko Baye Cheikh Mbaye lan ak lan moo am Alhamdou mu ne ma bëri na xaaral ma limal la ci tuuti rek. am nañu chargeur original bépp marque batterie Bluetooth. blindé câble ak carte mémoire. baffle speaker AirPod. powerbank maanaam lépp luy accessoire am na fa ak yeneen ak yeneen. waaw ndax am na livraison à domicile. waaw kay am na soo jëndee soo bëggee ñu livrer la wala nga toog fi nga toog woote ñu livrer la. yow mi bëgg a xam suñu adresse ñëwal Touba marché Ocass ancien syndicat centre commercial Borom Khayra cantine numéro 2 baa nga wooñu si 77 544 49 22 wala 76 664 03 50. Alhamdou communication l'expérience et la compétence font la différence soo leen fa ñëwee da ngeen fa fekk ndaw yu xarañ te mën seen liggéey. wajalilaay maskani tubabat misras mi abijaayi xayri manabat. yooyu tawarkalla wala. waaw bari na xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci saaba yi bu ko laajoon ni ko bis bi ci kan moo fa ëpp doole kan moo fa ëpp daraja mu ne ko sallu bi kii julli ci man. moo tax boo xoolee Sëñ Tuubaa daa jël at mi muy fukki weer ak ñaar mu ni salaatu sitta bi man ay sitta taati ibata ma ati shari juróom-benn weer yi damay tagg Rasulullahi juróom-benn weer yi muy julli ci moom nga xamante ne at mi day daal di jeex. léegi nag salaatu ala nabi mooy li nga xamante ne nii képp ku koy def ak ku mu mën a doon mën ngaa wat ni yaag yàlla yaa koy yéen a bokk di ko def yaag malayka yi yéen a bokk di ko def te li jàmm bi di defandoo ak yàlla yërmande lay doon ci moom ndax julli ci yonent bi la ci wax. julli gi ñu xam nag muy allahu akbar sami allahu liman hamida rabbana walakal hamdu googu moom yàlla képp lañ koy defal. mooy prosterné wu di sëgg. waaw boobu moom yàlla képp lañ koy defal def sujjóot. waaw waaye nag julli gi ñuy wax nag muy julli ci yonent bi loolu ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ni képp ku koy def mooy métier yàlla yaag yàlla yéen a bokk métier. inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. waaw yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi. léegi nag farata la ci jàmm bi donte benn yoon la ci bis ci dundam mu julli ci yonent bi. am na benn labbe benn bu baax koo xamante ni nii dafa faatu bi mu faatoo boo xoolee Ibris bi Alaaji Abdul Aziz Dabakh bu mag bi bind trondoor bi nekk ci waaw moo bind Ibris boobu bi mu ko bindee am na ci chapitre boo xamante ne daa am waa ji bi mu faatoo dañ koy yóbbu safara sunu borom ni leen déedéet bu leen ko yóbbu de ndax kooku mës naa ubbi ab téere gis ci turu sama xarit bi daal di julli ci moom te julli googu mu julli woon ci moom nag nangu naa ko moo tax du koy dem sawara kon képp koo xamante ne nii ragal na bëgg na àjjana bëgg am ay martaba bëgg jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg yàlla di ko jéggal bëgg yàlla di ko wërsëgal ni julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te képp kuy julli ci yonent bi ak ku mu mën a doon kenn du la gis di la yër. waaw salaatu ala nabi bu wér nga di ko liggéey amul kenn ci àdduna ku lay gis di la yër waaye yi ci gën nag mooy yi nga xamante ne yonent bi da koo jàngale lu mel ni salaatu ibrahima gis nga fi ne moom dañ ko indi ca ñaareelu taay ba nga xamante ne nii mooy mu nekk sunna nga xamante ne nii mat bu mu mat la moo tax ñu di ko indi nga xam nit ki lu mu ko fàtte ci biir salaatu ibrahima nga xamante ni loola moom lu wér la ni benn salaatu gënu ko fat bu dee salaatul fatiha nit ki yi nga xamante ni jàpp na ba pare jàpp def farataam jàpp ba def ñaan nga mu war a teg ba pare teg ci salaatul fatiha jaamu yàlla ci jàpp moom suñu borom dana ko taw te ba pare bu fekkee ne nag dafa jàpp ba pare wax salaatul fatiha benn yoon suñu borom dana ko jéggal ay bàkkaaram donte bàkkaar yi dafa toll ni géej salaatul fatiha wecc na juróom benn téeméeri beneen salaatu bu ñu mën na salaatu yi ñu mën waaw darajaat la yam ala man ala ya